maanaam sëñ Mor Faye ijaaba lu mu wax yàlla nangu bëkk dem ku jox sëñ Njëga Sylla xam ngeen comme nit sëñ Njëga Sylla xam ngeen comme nit gis nga karaama yi ngay wax nii sëñ Njëga Sylla da am ku baax la fi ni ma nga tubaatul nii di dund am na juróom-ñeent fukki at ak ñett te ba léegi jàkk ci lay jullee di def lépp waaye ku baax la sëñ Balla ku mat a siyaare ji ku am solo la ku am solo la ku am solo la dañoo man da sa maam Mor Faye ci laa royee dafa am loo xam ne ci moom laa ko mu njëkk a gisee ma ne ko lan mu ne ma dama feebar ba ñëpp jaaxle ci man samay bokk yi ne ma naa dem sëñ Mor Faty mu ñaanal ma ñëw bi ma ñëwee ci sëñ Mor Faty nuyoo toog ba mu guddi mu nañ ma woo mu luy sa soxla ma wax ko jàngoro ji ak li may dal ne waaye nag lay xamal ne garaawoon na mooy su ma ko koy wax ngay gis dënnam di rëcc mu jox ma saafara jox ma ñaan nee na bi ma ñëw maa ngi indaale peñum suukar waaye nag falaa ba ma fa jógee falaa tàqale kook li mel noonu falaa tàqale kook lépp loo xam ne doon na ma sonal ba samay bokkam ci man jaaxle